bismillahi rahmaani rahim. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw sëñ Murtada maa ngi lay delloo nuyu bu baax di siyaare mbokki taalibe yëpp. waaw mbir moom ngay wax kay moom maa ngi koy topp saa yu nekk ci xibaar yi, dëkk yi muy jëm yëpp ak yu mu kii ak na mu fay demee yëpp maa ngi koy jàpp bu baax. waaw maa ngi topp itam fu ci nekk na mu fa demee. waaw ci mbirum nag fàggandiku ko moom defe naa ne doon naa ko wax fii itam naa leen ndegam dañ ne Sëñ Tuubaa mas naa jàng lu xasida wa kaana xaqan ñetti yoon dañu ko jàngee mu ne bari na ay wu ngeen di dégg ci àdduna bari na ay wu ngeen di dégg ci àdduna te jàng gu ñu jàng xasida gi moo tax agsiwul fii. waaw nee na bari na ay ngeen dégg ci àdduna agsiwul fii te jànguñu jàng wa kaana xaqan moo teem agsi fii loolu moo tax kon xam naa wa kaana xaqan moom mën nga wax bokki taalibe yi ñu koy faral a jàng lool. ak xisnul abraar nga xam ne sëñ Abdu Xaadir yàlla na ko yàlla dool ngërëm nee na woon boo ko jàngee moom bu asamaan ak suuf doon taqaloo it yàlla defal la ci foo làqatu ba mucc. waaw kon xam naa yooyu moom mën nañ koo bari lool bu soobee yàlla. waaw fu taalibe yi nekk rek di ko bari yooyu rek. am na benn xasida boo xam mos naa ko fi bind ñu ko tasaare waaye xam naa dinaa ko nemmi ko ba xam mu fekkee yoroo ko woon foofu na nañ ko fi joxe ci jumaa ji sax ma bindoon ko bu yàgg mooy itam suñu saal yi defe naa moo waxan loolu nee nañ ku ko jàng ci lu mel noonu mbaa ko